asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci Saabaan muy weeru baraxlu te juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu boni allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu tedd mu màgg mi dafa bëgg kenn ci yéen buy liggéey ab liggéey mu xarañe ko xadiis bi Abu Ya'la génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha azza wa jal yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina axrajahu Abu Ya'la. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili tisbaar 13h45 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom timis 19h18 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett gee 20h29 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin